asalaamaaleykum yéen ñi siifur sunu sécurité dal leen ak jàmm ci seen formation Linux. tey leçon tey bi moo nekkoon process wala ci français processus. ci vidéo tey bi dinañ ci xamee lan mooy processus luñ ci jublu, nan ngay def ngir gis ngir indi processus yi nga xam ne ñooy dox fi mu toll ci ordinateur bi, ak nan ngay def pour annuler pour stopper benn processus. processus buñ ko waxee lan lañ ci jublu. processus buñ ko waxee ci Linux ak foo dem ci yeneen operating system yi, yeneen système exploitation yi, comme yaa ngi gis Firefox bi exemple fi mu toll ni programme la installé nañ ko nii waaye doxul. bis boo ci cliquer rek day commencer jël ci RAM bi di dox ak yooyu noonu, ubbi la programme bi di dox. dox googu muy dox mën na ne mooy processus. kon processus benn copie la ci programme bi, copie boo xam ne buy dox la, moom lay dox, suy dox rek nga koy gis. bu dee processus nag buy dox ni CPU bi xam ne bokk na li ëpp solo ci machine bi, mu xam ne mooy contrôler comme di traiter yenn données yeeg yooyu. lu ne bu dee machine bi li ci doxandoo day bëri, yaa ngi ubbi fee Google, yaa ngi ubbi fee Skype, yaa ngi ubbi fee lu ne day bëri, moo tax lu ne da koy jox benn numéro boo xam ne, benn ID boo xam ne moom la koy xamee. ID boobu moom la ñuy wax PID. PID mooy process ID, mooy numéro bi nga xam ne su leen la ràññeele si nga xamee lii nii programme bi ban process lay doxee. am na tamit yeneen numéro, am na beneen numéro bu ñu naan PPID wala PPID, mooy process par ID. benn process boo xamante ne la comme programme bi nga ubbi, moom si boppam day liggéey bi si yàgg mu soxla ubbi beneen programme, moom kon programme boobu noonu bi nga njëkk ubbi parent lay doon, beneen programme bu mu ubbi si biiram child lañ koy woowee muy PPID. pour mu gën a leer, pour ñu gën a xam processus dañuy dem ubbi sunu Ubuntu, dugal suñu code, dem terminal, commande bi njëkk bi nga xam ne moom la ñu njëkk utiliser mi ngi tudd PS wala PS. boo defee gratis PS nii dina la wax mooy lan, day jox ab rapport ci processus yi nga xam ne ñooy dox fi mu toll nii. PS boo defee da ngay gis lii rek la lay indil, lii mooy PS bi nga xam ne bind nga ko léegi, ak base bi mooy waxoon na lan mooy base ak ay terminal ak yooyu yëpp ci commencement bi. mooy terminal bi nga ubbi nii ñaar yi rek la lay indil, lim lay jox ci information boo ci boolewul option bëriwul, ndax ñaar yi rek lay doon. PID bi ñu waxoon léegi moo nekk nii, ne day am doo lay jox benn numéro boo xam ne ci la lay xàmmee. TTY bi soxlaguñ ko, TTY soxlaguñ ko fi mu toll nii. time heure nga xam ne moom la dox, moom lay tàgg jox la CMD waxoon nañ ko yaakaar naa ci commencement bu moom it. pour ñu am yeneen information yu gën a bari dañuy def PS exemple, da lay jox yu bari fi mu toll nii. am na yu ñu jàngoon ay PAE ak yooyu ci commencement, fii lay njëriñam moom la gën a feeñ. comme bu ñu defee PS ubbi PAE bi nii daa def lees, xam ne da nga ko résultat bi muy génne, jël ko nga jël lees bi nga indee ko noonu. boo defee entrée nii nga gis ubbil na la kii bi, nga gis PID da lay jox bu ne PID bi mu yore, process ID da lay jox TTY bi. bu defee nii mooy amul benn terminal bi koy contrôler fi mu toll nii, wax na ne amul woon solo. am na state tamit, mooy mbir mi fi mu nekk, jamono ji mu nekk nii ba xam mi ngi dox wala doxul wala nangam. state moom am na yu bari waaye fi mu toll nii yitteeluñu, moo tax dañ siy tudd yenn rek. comme boo gisee S buñ ubbi woon beneen terminal ni S nii buñ ko waxee mooy
wala ñu njëkkee R running wala runnable mooy fi mu toll nii process bi mu ngi dox mooy R. am na tamit beneen statut wala statut boo xam ne S la mooy sleeping mooy lan mooy fi mu toll nii moom day xaar dara nga def dara pour mu mën a dox comme nga ubbi woon benn programme boo xam ne day laaj ci tur pour process boobu du dox day laaj ci tur boo dugalee sa tur def entrée mu dox boobu mooy sleeping day toog di xaar dara xew pour mu dem mode running. am na tamit bu naan T mooy boo stoppé processus bi day jar mode T mooy terminated fi mu toll nii kii na terminé na daal. am na bu naan tamit D tamit comme mode stop la waaye comme moom li leen différencier man buñ ko doon joxe exemple day mel ne ñaari programme yoo xamante ne benn programme boo xam ne da nga say defandoo ñaari mbir yoo xamante ne comme si boo demee CPU bi programme bi jëmmi programme bi kii day bind kii di supprimer si même temps bi kon il faut benn bi taxaw benn bi bu taxawee day nekk dee la lay indil bu dee yaa koy defalal sa bopp volontaire la wala bu dee bii nag involontaire lay doon. am na bu ñu naan zombie tamit zombie mooy li si ëpp si child process lay xewe comme exemple parent bi waxoon nañ ko benn programme boo xam ne day ubbi waaye beneen programme si biiram bu ko ubbee beneen bi mu ubbi bu terminé da kaa war a signaler daa war a signaler parent bi ne moom pare na liggéeyam pour mu terminer bu dee signaler wu ko nag foofu dañ naan zombie la zombie boo xam ne process la. am na yeneen ak yeneen ay nice na sag yooyu noonu waaye bu ñuy teel insha allah dinañ si dikk. mooy statut yi ngay gis ay running ay L plus bi boo ko gisee mooy backend mooy juumut mooy plus boobu noonu dinañ si dikk si plus boobu. kon gis nga ko ni time bi da la koy jox la commande bi mooy process bi lii lay dawal fi mu toll nii. kon am na yeneen option mën ngaa def PSE ñu def less pour gis li ci kaw rek PSE boo ko joxee da lay jox processus yëpp da lay jox PID 1 moo ci njëkk 1 bi moom toujours système D la bu njëkk init D la woon waaye am na ay changement yooyu jëruñ bàyyi xel waaye foo gis moom système D bi moom mooy njëkk tàkk kernel bi moom lay njëkk doxal moom si yëpp si des moom soqeeku si moom moo tax moo yor numéro 1 mooy processus bi boobu la PID boobu la option E di indi. man gisee loolu li ba tey F boo ko loolee F da ngay gis lay indil UID bi UID mooy user ID ban utilisateur moo yore processus bi di daw ak numéro bi PPID bu dee am na ko dala koy indil nombre PPID ñaat programme yooyu la taal. jali TTY time CMD UID bi tamit mën nga koo utiliser comme route am nañ fi utilisateur yu bari ngi fi am nañ fi Gigio par exemple mën ngaa def ni ne ko user mooy utilisateur bi processus moom rek laa soxla ba nga xam ne utilisateur bi moom lay dawal. boo defee nii less yi boo xoolee ñu doolil ko option E ak F boo ko defee yim lay indil yi kii la utilisateur Gigio bi kese moom la lay indil yi muy dawal fi mu toll nii. boo xoolee si suuf nga gis PS bi moo yore numéro bi less bi moo yore numéro bi mooy jamono yi nga xam ne mi ngi koy taal.
bu la neexee boo ko am na ay groupe tamit mën ngaa def G comme groupe bi leçon bi jàll waxoon nan ay groupe ak yooyu noonu mën nga koo def jox ko groupe bi mu indil la ko. am na tamit si PS bi tamit ba tey boo xam ne dañ koy utiliser lu bëri mooy AUX nga xam ne utilisateur yëpp ak option yu bëri la lay joxandoo yi ni defandoo lépp boo ko defoon nii comme supprimer kii bi war a taqala tam kii gis nga information yi mu lay jox yëpp day jox user bi utilisateur bi jox la PID bi jox la CPU si pourcentage ñaata lay utiliser si CPU bi si pourcentage mémoire bi tamit RAM bi ñaata la si utiliser pourcentage pour nga xam ko yi soxla wuñ ko fi mu toll nii bi ay resident size set yi ak virtual yi soxla wuñ ko state star bi mu commencé tàkkañ la 15h14 mooy star bi process bi commencé daw mooy comme machine bi moom la tàkk rek di la joxaale commande bi tamit ban commande la kon noonu ngay gisee processus nga xam ne machine bi moom lay indi lii nag am na beneen boo xam ne mën nga ko utiliser boo xamante ne moom bii moom jamono yi nga koy def statique genre statique lay doon rek du changer après du changer waat am na beneen bu tudd top boo xam ne moom 3 secondes yu ne lay indil yu bees yi boo bindee top ngay gis si kaw defal na la top benn heure la fi mu toll nii mooy jot ëpp mu tàkkee léegi ñaata minute la mooy up time am na beneen commande bu tudd up time même kii la lay jox bu ñu commencé tàkkee léegi ñaata minute la fi mu toll nii ñaata utilisateur ñooy dox ñoo dugg si biir kii bi lu waat bi soxla guñ ko moom it ñaata tâche lay def fi mu toll nii ñaata liggéey lay defandoo 186 total benn mooy dox mu ne la un cours fi mu toll nii 161 en veille mooy sommeil mooy xaar 161 yi dañuy xaar nga def dara pour mu ñëw ñaata nga arrêté dañu koy defal fii 0 arrêté zone bi ñaata la mooy bu defee Z 0 zone bi ñaata la utiliser ci CPU pourcentage dañu koy defal fii utilisateur bi kernel bi niceless yi idle li mu utiliser wut idle yi ak li muy xaar waiting li muy xaar fi mu toll nii i ak input ak output am loo xam ne dama si aw jàll nii rek ndax fi mu toll nii soxla gun ko dalay jox mémoire bi ñaata moo libéré ñaata leen utiliser cache bi ñaata la jox la swap bi ñaata la tamit dala koy defal mémoire beeg yëpp boo ñëwee fii dalay jox PID bi numéro PID yi ñoo nekk nii boo xoolee fii da ngay gis commande bi système D la mooy 1 bi dalay jox utilisateur bi kan la dañ koy jël CPU bi ñaata lay utiliser fi mu toll nii kon kii ngay gis ne li mu utiliser CPU mémoire bi ñaata lay si utiliser temps bi mu commencé tàkk kooku commande bi bu dee si top bi am na ñaari commande yi si ëpp solo pour mën naa la insert mode wala commande mode lay tollool boo defee kii mu quitté bu bindee top boo defee entrée mën ngaa def H boo ko joxee da lay jox help bi moolu help bi mu wax la commande bu ne ñaata lan lay jariñ te soxla nga ko kii day def quitter W ak Y écrire les fichiers di ko waxee enregistrer changer l'intervalle de mise à jour boo xoolee fii délai bi ñaata la ay 3 secondes yu ne lay jox lu bees nan la affaire yi demee waat manipuler des tâches am na ak R X Y ak yëpp nga xamante ne ay commande la yoo xam ne dina la jariñ am na ci processus ba tey bu tudd PS3 nan la boo defee clic gi jëloon nañ ko ak recette yaakaar naa ñoom ñaar yëpp jëloon nañ ko PS3 boo ko defee dalay indil commande yëpp comme saaru garab am système de commencé wàcc indi le mode ménage yëpp gis nga par saaru garab la koy def nii
bu ne ak parent comme ça parent bii nii bii ma soqeeku si moom bu ñëwee fii bii ma soqeeku si moom comme li ñu doon wax léegi child ak parent comme PS3 noonu lay jariñ bu la neexee mën nga koo def P mu indilaale le nombre kii nombre numéro P ID yi mën nga utiliser grep jëloon nañ ko tamit comme grep ban moo yore numéro 1 bu defee ñu jëlee indi système D moo yore numéro 1 da ngay xool fii boo seetloo bu ne da koy def ci wet gi ID bi mu yore PID bi mu yore boobu mooy PS3 ñu dem ci boo defee FG ak PG ak jobs ñetti commande yu am solo la boo defoon what is FG détecté tur bi man FG abouti manuel fi mu toll nii job spec utilisation yi mooy foreground ak background ak job nan lañ ko utiliser léegi comme boo bëggoon da nga soxla terminal bi par exemple comme boo ubbi woon Firefox bi ni nga ubbi ko ak terminal fi mu toll nii boo ko ubbee ak terminal ni mënoo say def dara doo mën a bindaat terminal bi da nga si jàpp fii génn Firefox bi du kii du mën a doo mën a commandé wax dara si terminal bi pour programme bi bañ a diis ak yooyu dana utiliser fii pour mu gën a kii exemple dana leer même terminal bi la programme bi mën naa am doo ko kii boo ko bindee dem dama ko installé woon ni ñu installé yëpp dina ci ñëw insha Allah comme bu ñu defoon d'accord na comme Xlo bi benn programme bu simple la nii rek moo nekk ni xam ne mën nga koo taal yow programme bi mën nga koo taal bugg programme taal ko ba pare di utiliser terminal bi nan ngay def boo ko bëggee signe bii ngay def programme bi def signe bii nii espace boo defee entrée fi mu toll nii PID bi la yore programme baa ngi tàkk terminal bi ngi continuer di dox boo defee jobs mu indil la fi mu toll nii jobs moom bu dee nga ko def yu bëri moo lay indil yan programme ñoo nekk foreground nga bëgg ko indi background boo defee BG ready in background FG boo defee FG moo nekk ni boo defee CTRL C mu terminé wu kon ñett yooyu noonu la jariñ bu nekkee FG background BG koy indi jobs pour indi yëpp comme bu doon da ngaa jël yu bëri def ko comme noonu jobs moo lay indil task yi ngay def yëpp task yi nga xam ne yëpp noonu nga ko def numérotel la ko bu ñu defoon comme Xlo ni xam da ngay xool ne dara doo ko mën a def fii boo defoon ls du dem soo def du dem da ngay def CTRL C mu génnaat waaye boo ko defee Xlo def ko ni pour dugal ko foreground ngay def ni boo bindee BG daan la job su already background fi mu toll nii mu ngi affiché ni background boo defee FG mu indi la yan ñoo nekk foreground fi mu toll nii nan nga ko def nii pour mu def nii mu ne la benn la boo defee CTRL C mu quitté wu comme mënoon ngaa def Xlogo ni daa def X6 ni xam nga ubbeendoo nga boo xoolee ubbeendoo nga fii ñaari programme yu bokkut même terminal nga ko ubbee te yàqalu la dara boo defee FG
ngay gis bu mujj bi mooy XCI moom lay signalé ni boo defee contrôle C mu quitté wu bu defaatee FG bu defal la kii bi ban mooy daw fi mu toll nii mu ne la 1 la X logo bi la boo defee contrôle C mu quitté wu boo defoon job suñ doon amul dara waaye yëpp la war a indil. XCI X logo beneen boo defee job ngay gis job boo ko defee dalay indil ci yëpp ci dox fi mu toll nii boo defee FG indil bu mujj bi kon ñett yooyu loolu lay jariñ léegi-léegi danga ko soxla lu bari. am na tamit si biir processus ba tey lu naan pgrip pour mu indi la PID bi comme bu ma defoon Xlogo exemple Xlogo ni mën naa def pgrip mooy pgrip indil ma ID Xlogo mu ne la ID bi lii la. lu tax nga bëgg a xam li ndax lii boo ko xamee dalay dimbale si nga mën a annuler nga mën a quitter wala nga naan kill programme bi ci PID bi rek ni ñu koy defee dinañ ci ñëw si kanam. boo defoon XY nii tamit mën ngaa def fi mu toll nii lii mooy kii bi pgrip ngay def rek pgrip indil ma XY lan la numéro moo nekk nii pgrip Xlogo pgrip terminal P gis nga terminal bi ñu yoree ni fi mu toll nii lan mooy PID. boo ñëwee si Ubuntu bi ba tey mën koo def pgrip terminal. kon pgrip loolu lay jëriñ. nan ngay def pour boo bëggee kill li naan kill programme bi mu ngi dox nga bëgg koo kill mu quitté wu carrément nga génn carrément du la yàqale dara. bu dee kill am na lu ñu utiliser lu naan ay signal lay envoyé ci programme bi pour programme bi génn nga terminer ko. boo defee kill nii rek comme ni pgrip programme bi di dox boo defoon kill 9755 day dem automatique dinaan la terminated. am na signal yu muy envoyé li nekkoon yoon mooy da ngay def sig terminate noonu nga waroon def wala signal 15 par défaut la terminated mooy tolloog signal 15. am na bu ñu utiliser lu bari bu tudd 9 boo xam ne dafay rey moom carrément mu jeex. am na yu bari am na 1 ba 15 mu yumut ku ëpp sax après dinañ si ñëw incha allah ñu gën a développer Linux bi waaye ñaari ñu ëpp solo fi mu toll nii muy 15 bi moo nekk par défaut. bu dee 9 bi mooy da koy kilee carrément mu jeex. yaakaar naa boo duggoon maan kii sax war na loo indil yëpp yi si nekk signal am na fu ma boo neefee di sax kill list moo nekk ni yii yëpp ay ëpp na ko nga xam ne ay kii la ay façon ñu ni kill ay stop ak boo xoolee kill terminate bi ma doon wax léegi yëpp ay façon kill la waaye yow li nga soxla rek comme boo duggoon si Ubuntu bi nii mën ngaa killer terminal bi. boo defee pgrip terminal moo nekk noonu mën ngaa def kill 9 boo defee comme kill 15 18 boo ko defoon mu bañ mën ngaa def kill 9 nii automatique day génn ak programme bu mu mën a doon. PID bi rek ngay lijjanti PID bi nan nga ko mën a xamee bëri na la neexoon kon ni ñu def léegi wala nga def ps ni grip terminal xam nga dalay indil terminal bi moo nga def pgrip terminal ñooy am
boo xoolee 17 87 17 87 même la day indil kill 17 87 day dem. am na tamit bu naan kill all mooy lan comme exemple nii ñu dem ci kii bi ñaari terminal yi même kii bi la rek mën ngaa def x logo ni ba xam ñoo dem de baaxul exemple lii yëpp ay logo la. am na XA tamit biñ jëloon sànq comme yii yëpp ne dafa am PID boppam boo bëggoon di ñëw comme di clé bi kese di ko di jël bii ak bii ak bii ak bii ak bii rek day sonn da ngay utiliser boobaa kill all ngay def rek jox ko noo bi nga soxla ban nga bëgg mu kile ko xam ne moom lépp lay kii bu defee lépp lay kiiwandoo ñaan la gis nga fi mu toll nii terminated 9 PID yëpp ñu ubbi woon kill all ba tey si logo lépp day dañ ko léeg-léeg comme boo ubbi woon lu mel ne navigateur bi léeg-léeg xam da ngaa ubbi page yu bëri moo lay gën a arrangé pour boo bëggee kile bu ne nga kile ko mën nga kilandoo tur bi rek nga koy jox pour mu defal la lépp comme ni nga ko mënee tamit aussi si nga utiliser pkill boo defoon pkill ñu amee pgrip na amee pkill tur bi nga koy jox rek terminal mu kileel la ko yaakaar na yooyu moo si ëppoon solo xaaral ma xool xam épisode final bi dafa noté woon bu ma xam fàttuma si dara RZ sleeping loo xam ne parce que PS3 kill all pgrip shutdown bi mën nañoo xam bi mooy fay machine bi dinañ ko mujjee UADD unit 1 mooy lan unit 1 waxoon nañ ko mooy système D moom la yore daemon programme mooy lan daemon programme mooy programme boo xam ne saa su ne bu machine bi di tàkk day tàkkaale bu machine bi di tàkk day tàkkaale mooy daemon programme léegi PS boo fi duggee boo gisee mu bindal D ci kanamam ni benn D moo lay wan ne daemon programme la machine bi suy tàkk day tàkkaaleel programme bi kon lii moo nekkoon ñu ëpp solo si ñu indi woon tey si process boo amee benn question mën nga def si commentaire bi asalaamaaleykum wa rahmatullah